bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa suñu waxtaan tey ñu ngi ko jëmalee ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni boo leen gisee loo xamante ni sib ngeen ko walla loo xamante ni lislaam gërëmu ko na ngeen ko dindi ci seen loxo. boo leen ko mënul dindi ci seen loxo na ngeen ko dindi ci seen kàddu. boo leen ko mënul dindi ci seen kàddu na ngeen ko naqarlu seen xol. loolu moo sabab waxtaan wi ci naqar boo xamante ni képp ku di jullit rek am na ko, ndax dafa dal ci mbokku jullit te mooy suñu mbokku Palestine. ci jéey boo xamante ni mu ngi jaare ci ay noonu yàlla te mooy yahuud yi nga xamante ni ñu ngi dëkk Israël. muy loo xamante ni tamit dina merloo képp ku dub jullit, ndaxte baatu al adab bii firi mer yàlla tudd na ko ci alxuraan lu tolloo ak fukk ak juróom-ñeenti yoon. lim ko tudd ci alxuraan yépp ñetti yoon la ko tudd wéer ko ci yonente yi, benn yoon rekk la ko tudd tamit wéer ko ci jullit. yeneen yi koy yàlla tudd yépp te di ko tudd mu jëm ci ñi nga xamante ni dañoo weddi ñépp yahud yi la yàlla waxal. kon xeet la boo xamante ni mooy xeet bi yàlla gën a mere, waaye mooy xeet bi nga xamante ni moo gën a bon ci xeet boo xamante ni moom la yàlla bind. ñu toll ci jamono boo xamante ni dañuy feddali ñoom seen jubluwaay te mooy jéem a faagaagal islaam ak jéem a yëkkati saytaane ak liggéeyu saytaane. mu war ci jullit yépp taxawaay, ndax bu dul dara rekk jumaa ji nga xamante ni nekk na Palestine te mooy masjidul aqsa mu am lu muy tegtal lu bare bari ci biir jullit yi. ndaxte masjidul aqsa wax nañ ni yonent yàlla Ibrahima moom moo ko tabax te mooy wax ji gën a wér. donte lenn ci boroom xam-xam yi sax wax nañ ni Aadama moom moo ko tabax. am ñu wax ni Saam doomu Noox moom moo ko tabax. waaye jubluwaay bi yahuud yi am mooy jubluwaay bi ñu amoon naka jekk, ndaxte yahuud yi tuumaal nañ yàlla, tuumaal nañ yonente yàlla yi, tuumaal nañ yàlla ni yàlla ku nay la. mooy li yàlla yi nettali ci alquran ni wa xaalatil yahuudu yadullahi ma'lulatu. yahuud yi wax nañ ni kat loxo yàlla bi dañ koo téye, mooy yàlla moom jëmm ju nay la. tuumaal nañ yàlla tamit ni nayul sax waaye dafa ñàkk. ñoom yahuud yi ñooy ñi am, mooy li yàlla nettali ci alxuraan ni yahuud yi ñoom ñoo wax ni inna allaha faqirun wa nahnu aniyaa. mooy yàlla day ku ñàkk la, waaye ñun yahuud yi ñooy ñi ko am. ñooy ñi am alalu àdduna, mooy ñi am jumtukaayu àdduna, waaye yàlla ak ay gaayam amuñu dara. mu nekk njort boo xamante ni bu ràggal. bokk na ci liñ tuumaal yàlla mooy ni yàlla dafa am doom, comme ni chrétien yi tuumaale yàlla dafa am doom. te yàlla moo ko nettali ci alxuraan ni wa xaalatul yahuudu Usayru ibnullah. yahuud yi kat wax nañ ni Usayru doomu yàlla. suñ dajee ak xeet boobu nag ñu dem bay tuumaal yàlla, li war ci jullit yépp mooy taxawaay bi jiitu ci jullit yi mooy taxawaayu booloo. ñépp boole seeni doole ci liñ man ci wax
waaye liñ man tamit ci jëf. waaye tàqalikoo su amee ci diggante jullit yi ñoom yéefar yooyu dañuy yokk seen doole te même su fekkoo jullit yépp dañoo dajaloo du tey ñoom ñu am doole rawatina su jullit yi tàqalikoowee ci seen biir ndax dem nañ bay tuumaal yonent yàlla Noox ndax ñoom ñoo tuumaal yonent yàlla Noox ni dafa doon njaaloo ñoom ñoo tuumaal yonent yàlla Noox ni dafa doon rafleel boppam mooy daawul sol yére booleeg ay nettali yu bëree bëri yu ñaaw yoo xamante ne nettal nañ ko ci moom boo demee ci seen téere buñ tuddee safarul takwiin andi nañ fa ay nettali yu bari yépp ñu jëmale ko ci yonent yàlla Noox mu nekk ay nettali yu ñaaw waaye yemuñu tamit ci yonent yàlla Noox tuumaal nañ yonent yàlla Lóot ni dafa njaaloo ak doomam tuumaal nañ yonent yàlla Lóot wax ni dafa doon naan sàngara ba tey boo demee ci safaru takwiin ci page 19 page 30 page 38 mu nekk téere boo xamante ni ñoom ñoo ko bind ak seen loxo ñu wax ni yonent yàlla Lóot dafa doon njaaloo ak doomam ñu wax ni yonent yàlla Lóot dafa doon naan sàngara wax gënul ñaaw wax ju mel noonu ci yonente yoo xamante ni yàlla moo leen sangal boppam yàlla moo leen def ay maasum mooy ñoo xamante ni duñ mooy yàlla benn yoon ndaxte wàllu yàlla maxfuus lay am waaye ab yonente maasum lay am buñ nee maxfuus nag mooy koo xamante ni def mooy yàlla yell na ci moom waaye yàlla wattu na ko ba deful ak mooy yàlla buñ nee maasum mooy koo xamante ni def mooy yàlla yellul ci moom te deful ak mooy yàlla kon képp ku tuumaal yonente yi dangaa weddi yàlla mi ni ñoom ay maasum la yemuñu tamit ci yonent yàlla Lóot tuumaal nañ yonent yàlla Suleymaan ci téere bi ñu tuddee mulukul awal nga xamante ni ñoom tamit téere boobu ñoo ko bind ci seen loxo ñu wax ni yonent yàlla Suleymaan doole bi amoon ci jamono njibar moom moo ko mayoon te xam nañ ni njibar bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi gën a màgg nga xamante ni jéggalu yàlla rek moo mën a tax yàlla jéggal ndax bu dee bàkkaar yu ndaw yi bu nit ki jëf-jëf ju baax te jéggaluwul yàlla mën na ko jéggal waaye bu dee bàkkaar yu mag yi jéggalu yàlla rek mooy tax yàlla jéggal ñu tuumal yonent yàlla Suleymaan ci téere bi ñu tuddee mulukul awal ni dafa doon njibar dem nañ ba tuumal ko sax ni moom dafa daan jaamu ay xërëm ndax fiñ sukkandiku ñoom dañoo wax ni soxna yi takkoon yépp ay yéefar lañu woon te dañ doon jaamu ay xërëm te buñ daa jaamu ay xërëm ñoom ak yonent yàlla Suleymaan ñoo ko doon bokk lii dey lu diis la ci dégg rawatina ci ay wax waaye yemuñu tamit ci yonent yàlla Suleymaan dem nañ ba ci Haaroon ndax boo demee ci téere bi ñu tuddee safarul xuruj ci volume bu njëkk bi ci page 32 ñoom dañoo wax ni Haaruna moom moo digal yahuud yi ñuy jaamu nag moo leen wan tamit naka lañ doon jaamoo nag te jaamu ku dul yàlla dafa xaraam kon suñ ko tuumaalee Haaruna mooy dañuy wax ni ci ak bokkaale la nekkoon te ñooñu lépp lu dëgg mooy yàlla jombale la leen yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ni ñoo ko wax waaye yemuñu ci wax ji dañoo boole di jëf di yéem a yàq lépp loo xamante ni lislaam tabax nag donte nag duñ am kàttan mukk pour yàq tabaxu lislaam waaye li tegtale seen doole mooy li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko walawlaa fadlullahi wa rahmatihi la hamma taifatun minhum an yadullu bu du woon ngëneelal yàlla ak yërmande yàlla xeetu yahuud yi dinañ jige pour réeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu tolloon ci ngëm ni mu tolloon ci jàmbaar ni mu tolloon ci taxawaay bu yàlla demee ba ko nii bu dul woon sama yërmande ak sama mbërmande
ñoom yahud yi mën nañ laa jàddaloo yoon kon loolu day tegtale doole goo xamante ni yahud yi am nañ waaye day tegtale tamit pexe moo xamante ni yahud yi am nañ yàlla waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa in kaadu la yaftinuunaka ani llazii awxaynaa ilayk ñoom yahud yi day demoon nañ ba jigee di la fitnaal ci li nga xamante ni ñun ñoo la ko wax yu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yu ak ni mu toll ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonke ak taxawaay bi ci yonent bi am bu yahud yi demee bay fitnaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax yu boobu da ngay xam ne xeet woowu doole ak pexe mooy xeex ak ñoom waaye ànd ak jullit yi ci seen jëf ak seeni ñaan ak seeni xol loolu rek moo mën a xeex ak ñoom waaye jullit yëpp war nañ taxaw jàppale Palestine ci côté bu waay man li tax mooy bu dul dara masjidul aqsa ndax ni ñu waxee la sànq masjidul aqsa yonent yàlla Ibrahima moom moo ko tabax naka ñaari junni at lu njëkk yonent yàlla Isa di judd kon lu yàggal kon biñ ko nattee ba léegi dañuy wax ni am na ñeenti junni at ak ñaar fukk ak ñett ci ay at bi mu ko tabaxee jóge fi bàyyi ko ak njabootam ku mel ni yonent yàlla Yaquba yoroon na masjidul aqsa ku mel ni Isxaqa yoroon na masjidul aqsa waaye biñ demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw yàlla riñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu war a dem ci yàlla jaarale ko ci masjidul aqsa loola teraanga bu yàlla defal jumaa jooju biñ ñëwee ba ci jamono Umar ibnul Xataab ci fukkeel ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ak 636 ci juddug yonent yàlla Isa Umar ibnul Xataab defaraat masjidul aqsa defaraat ko yokkaat ko tabaxaat beneen jumaa bu ndaw ci sawu masjidul aqsa biñ demee ba jamono Abdul Malik binul Marwan ci atam 72 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo ak 691 ci juddug yonent yàlla Isa mu defaraat masjidul aqsa yaatalaat ba tey nii may waxee ci jamono yooyu mu ngi nekkoon ci moomeelu jullit muy jumaa joo xamante ni ñoom ñu ngi doon xeex ngir jullit yi yilif ko waaye importance bi masjidul aqsa am ci jullit yi boo war a taxaw ñoom ñëpp aar ko bokk na ci mooy ñaareelu jumaa bi jiitu ci àdduna ginnaaw kaaba gi amul beneen jumaa boo xamante ni jiitu na masjidul aqsa ci àdduna bi te jullit ñoom ñoo ko moom bokk na ci importance bu masjidul aqsa mooy xibla bu njëkk ñeel jullit yi bi lislaam commencé ba léegi ñaari xibla rek lañ am mooy kaaba gi ak masjidul aqsa te lu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ñoom ci masjidul aqsa lañ doon jublu loolu lay tegtale nag tolluwaay boo xamante ni am na ko ci lislaam bokk na ci importance masjidul aqsa ñetti bërëb rek moo dagan ci jullit bi mu tukki ci bërëb yooya ngir ni dama fay jullee waxuma muy tukki ci dëkk jullee ci jumaa waaye muy tukki ngir jullee ci jumaa ñett rek moo dagan mooy jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk madinatul munawwara ak kaaba gi nekk Makka ak masjidul aqsa bi nekk ci ardul quds ñetti bërëb yooyu bërëb la yoo xamante ni yàlla fonk ko ne ko ba boobu jullee boo fa naafilaa rawee nga ko naafilaa feneen fu dul foofu juróomi téeméeri daraja kon loolu tegtale kaweeg masjidul aqsa ak fi ko yàlla teg waaye bokk na ci bu dul woon dara mboolem yonente yi bi ñu faatoo ku nekk ci ñoom julliwaat na ci masjidul aqsa ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy riñaan dem na masjidul aqsa jiite fa yonente yëpp
loolu nag war naa tax ci jullit yépp ñu taxaw ngir ni lislaam duñ nangu ku ko faagaagal waaye alalu islaam tamit duñ nangu ku ko faagaagal ndax lii waa Israël di def depuis 1969 ñu ngi woon ci tànk yooyu ndax le 21 août 1969 lañ taxaw taal benn boor ci masjidul aqsa biñ ko taalee ñoom dañoo wax ni benn xale boo xamante ni mu ngi dëkk Australie moom moo doon defar courant bi par courant bi sote ba jumaa ji tàkk loolu xel musu ko nangu waaye biñ demee ba jamono leeral na ni ñoom yahud yi ñoom ñoo taal masjidul aqsa waaye yemuñu ci loolu ñu demaat benn at mooy 1967 ñu ne dañuy gas masjidul aqsa biñ leen laajee lan moo tax ngeen da ngeen koy gas yahud yi dañoo wax ni dañuy xool bàmmeelu yonent yàlla Suleymaan ñu ne ndaxte ñoom dañoo soxlawoo yaramu yonent yàlla Suleymaan loola gas nañ ko ba yàq lu bëree bari ci jumaa ji waaye yemuñu ci loolu mooy biñ demee ba 2016 dañoo delluwaat gasaat foofu ngir ni bu fekkente ne jullit yi ñoo moom masjidul aqsa ñoom nañ def ay pexe rek ba dootuñu ko jariñoo loola nag taxawaay bi yahud yi am ngir mën a protéger ñoom seeni bëgg-bëgg ak seen ak noonoo ci lislaam taxawaay bu mel noonu wala bu raw boobu la jullit war a am ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom bi muy xeex Badar bu muy xeex Uhud lim bu néew la woon bi muy dem Badar booba li gën a wér ñetti téeméer yu teg la am na ñu wax juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak juróom waaye yéefari booba motoon nañ junni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom loolu nag day tegtale dogu goo xam ne dogu woon nañ bi ñuy xeex Uhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim bu néew la woon waaye teewul ni xeex na tamit ak yéefari ndax yéefari tellu woon nañ ci ñetti junni doomu aadama julli di tellu woon ci junni doomu aadama bindee ba ci yoon wi am ñetti téeméer te mooy naa feqe jàll mu des ñetti téeméer teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom waaye jëf ji gën a ñaaw ju yahud yi def mooy liñ def le 14 juillet 2017 te mooy julli di war a julli ñu ni duñ fi jullee fexe ba rey ñaar ci waa Palestine jàpp ñett loola jëf gënu ko ñaaw ba jamono booba julli di julliwuñ ci masjidul aqsa ñoom ñu ni dañuy fexe ba xàjjale waxtu yi julli di ñoom ñoo fi julli waxtu yi yahud yi ñoo fi julli waxtu yi yahud yi war a julli ñoom dañuy tëj jumaa ji parce que ñoom moom waxtu yi même buñ julli wulee tamit ñooy moom waxtu yi julli di war a julli ñu xool niñ sabootee courant bi wala yu mel noonu ngir ñu bañ a julli loola nag pexe la moo xamante ni yahud yi yàgg nañuy raam di pexe te ñoom benn noonu rek lañ am mooy islaam tamit ay noonu la am mooy képp koo xamante ni mu ngi bëgg a fay leer ak yàlla gi noonu lislaam li war ci lislaam ak li war ci jullit yi moom mooy taxawaay te taxawaay bi jiitu ci taxawaay yi mooy fexe ba dimbali mbokk yi nga xamante ni ñu ngi Palestine ci jumtukaay bu waay man kenn ñàkkul man ñaan kenn ñàkkul man leneen ak leneen ku nekk ak li man rek mu dimbali leen ndaxte xeetu yahud xataa Muusa alayhi salaam bi leen yàlla booleel te moom lañ gëm ñoom dañ la lor Muusa is xaala Muusa li xawmihi yaa xawmi limaa tu'azuunanii Muusa moom moo wax aw xeetam ni ko yéen sama xeet lan moo tax ngeen may lor suñ demee bay lor Muusa alayhi salaam bi nga xamante ni wax nañ ni moom lañ gëm rawati nañ
beneen yonent te dudd naa la sànq ni mbooleem yonent bu fi jaar tuumaal nañ tuuma bu ñaaw waaye rawatina yàlla mi nga xamante ni moo bind mbindeef képp kuy dem bay wax ni yàlla dafa ndey yàlla dafa am doom yàlla dafa ñàkk tuumaal Lóot njaaloo naan sàngara tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuumaal Mariam doomu Isa ni dafa njaaloo ak Yusufa Najaar kooku doo bàyyi kenn waaye benn pexe rek la ñuy wut ñoom mooy nañu fexe ba jël ardul Quds lan moo ko waral mooy suuf booba muy Palestine da di dëkk boo xamante ni ñetti diine dañ fa daje mooy diine masixiya ci niñ mën a waxe ak diine yahud donte aada la ak diine islaam am na fa jaamukaay yahud yi am nañ fa bërëb yi ñuy jaamoo masixe yi tamit mooy chrétiens yi am nañ fa bërëb yi ñuy jaamu te benn bërëb la ci àdduna boo xamante ni jaamukaay yi daje noonu yahud yi nag seen pexe mooy ñu fexe ba fii yahud yi fii jullit yi jaamoo ñu jël ko fii chrétiens yi jaamoo ñu jël ko ndax jën jàmbaarloo bu njëkk diggante lislaam ak yahud yi chrétiens yi dañoo ñëwoon doon jàppale jullit yi ndax xam nañ ni bu yahud yi paree ci jullit yi ci chrétiens yi lañ jëm kon du waa Quds rek ñoom moom jumaa jooju waaye képp ku di jullit rek jumaa boobu sa jumaa la ndaxte teraangay islaam moom moo fi nekk te teraangay islaam bi ci jiitu mooy riñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraangay islaam bi ci jiitu mooy xibla bi ñuy jiitu te xibla bu fekkee ñaari xibla rek moo am mooy kaaba gi te bi ko jiitu mooy masjidul aqsa kon loolu lay tegtal la ni teraanga islaam bu ñu xoolee biñ tolloo ci 1969 ba bañ taal masjidul aqsa imaam mu ngi wax ni